xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. tax leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Yaro Dia di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal di ancien ministre conseiller ci régime président Macky Sall yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax a baax taxawaayu premier ministre bii di Ousmane Sonko jëmale ko ci rapport IGF bi nga xam ne si la daal di wax que ne dañ cee daal di épinglé kii di Mimi Touré si li ni mel kii di Yaro Dia ne question bi nga xam ne moom la Sénégal yi war a daal di posé jëmale ko ci rapport boobee nga xam ne Ousmane Sonko ne dina ko daal di fësal te muy rapport boo xam ne dañ cee daal di indexé Mimi Touré moom mooy que ne kii di Ousmane Sonko lu tax mu daal di toog ba mu tolloog presque ñaari at ci bopp réew mi muy soog a daal di génnee rapport boobee ne day topp lu kii di Mimi Touré ne waa parti bii di Pastef def nañ presque 2 ans ci bopp réew mi donc ne kon rapport boobee Ousmane Sonko waroon na cee daal di jot bu yàgg a yàgg ne kon lu tax mu daal di xaar bu au dernier moment mu soog a daal di génnee dossier boobee nee nag li ni mel ku ci amal akub ñàngat di nga daal di gis que ne Ousmane Sonko yàgg naa tee rapport boobee waaye ay question politique moom moo sabab mu daal di jël rapport boobee daal di fexe mu daal di àgg ca pôle judiciaire et financier donc ne kon li ñuy toppee kii di Mimi Touré ci réewu Sénégal du lenn lu dul ay question politique te moom mooy divergence bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante premier ministre bii di Ousmane Sonko ak son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ne li ni mel moom moo sookee Ousmane Sonko daal di fësal rapport bi waaye ne du ay souci de transparence du ay souci de bonne gouvernance ne Ousmane Sonko question politique moom moo sabab mu bëgg a toppaloo kii di Mimi Touré boo ko xañ jant bi ci réew mii di Sénégal. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.